ñu ne seytaane bu ko yàlla dàkkee aljanna ndaxte daa bañoon a sujjatal maam Adama dafa wax yàlla mu fay ko lu mu ko liggéeyal yëpp te benn affaire rek la ko ñaan mooy doomu aadama yi ñu bañ ko mën a gis. depuis boobu ba tey ñu nag jinne yi ay dëkkandoo lañ ci biir àdduna wante mënuñ leen teg bët wante yenn saay nag rido bu ñu tàkkal ak ñoom dina am ñu ko yëkkati ba dajeek ñoom wala ñoom sax ñu yëkkati ko ngir dajeek ñun. tey nag ci vidéo dama leen di wax ay histoire nit ñu gis lu nekk ci ginnaaw rido bi ci gàttal dama leen di nettali yoon yu nit yi dajeek jinne yi. kon bu fekkee ni da ngay tiit pour seetaan vidéo bi. salaam gars yi semaine bi passé posté naa ay message ci réseaux sociaux yi ngir laaj leen yan histoire bizarre ngeen dund gis naa ni ñu bëri si yéen tontu nañ yéen tamit bu fekkee ni bu ngeen partage seen histoire ak man envoyé la message ci réseaux sociaux yi. pour ma histoire bi nag benn abonné bu nekk France moom envoyé message ci Instagram moom nag dund na lu doy waar seen biir kër ca France wante histoire bi nag dama leen di bàyyi ngeen déglu audio mi ngeen gën a comprendre. Ça va, ça va bien. ñun daal li ma la bëgg a mën ma koo bind parce que tellement dafa gudd moo tax man dafa am benn jour France laa nekk man ak sama yaay ak samay rak c'était 2021 yaakaar naa wax début 2021 léegi ñu xëy un bon jour ñu xëy ñu dem yóbbu xale man sama yaay dem yóbbu sama rakk école ñu ñëwee ñibbisee man sama yaay ñibbisi kër gi ñu tëj buntu bi mais buntu bi mu ko tëj jàppee si bàyyi caabi bi xam nga ne caabi bi su ma ko defee ci biir su ma ko bàyyi ci buntu bi kenn mënu ubbi buntu bi fi mu ko fekk caabi baa ngi ci léegi sama yaay dem néegi moom moo toog ci saal di waxtaan ak sama benn xarit di wax téléphone ak sama benn xarit sama yaay toog ci néegi moom di waxtaan ak téléphone ak benn xarit après bu ma waxtaanee si saal bi mu toog ci WhatsApp waxtaan sama benn xarit pare après damaa des sama yaay nga xam ne sama néegu yaay sama rakk bi Fall la tudd ma ne ko yaay dégg nga Fall mu ngi ci kër gi daa mel ni wàcc na daa daw jàng fekk wutoon wàcc heure boobu 4 heures la woon a wàcc te ina moo jotoon sama yaay man Fall mi dem école mais maa ngi ko dégg Fall di ko muy wax ci kër lii bi mi wax daal ci kër gi daal léegi sama yaay mu ne xaaral ma woo sama yaay mu ne Fallu léegi mu ne ko léegi ñu jug nag buñ jógee xool fépp ci kër gi mais gisuñu kenn yow te kër gi kenn fa après heure 4 heures mu jotee jëli Fall école alaat ma daw ñu ne ko dafa dafa ñëw ci kër gi heure añ kooku moom Fall mos a génn ci école bi mooy ci école bi la añee moo tax na ma lay laaj ma loolu yéeme na de moo tax ma ne xaaral ma gars yi nag ñun ñoo ko déggandoo ci gàttal dafa ne mama yaayam dañoo dégg baatu rakam bu ndaw fekkante ni yóbbu nañ ko école ñu xool nag ci kër gi kenn newu fa noonu nag expliqué nañu lépp lu war a tax ñu xalaat nit moo nekk ci kër gi ndaxte wax nañu porte bi da ko tëj mu bàyyi fa caabi bi en plus moom ak yaay ji ñoo ngi ci kër gi te nelawuñu loolu yëpp buñ ko boolee loolu moo ñuy won ni que leneen nekkoon nañ ci kër gi te du nit. léegi nag gars yi bàyyi naa leen ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi histoire bu ma leen ñëw nettal nii histoire benn abonné la bu tudd Mariam encore beneen jigéen moom foog naa ne dañoo xaw a sonn si wàllu mbir boobu nag. bref Mariam neen bu mu amul BFEM papam da ko proposé woon mu dem vacances ca tantam bu nekk ca Mbour. Mariam nag dafa kontaanoon ndaxte tantam jooju noonu dafa baax te da am benn doom bu tolloog moom. noonu nag gars yëpp programme ba mu dem fa vacances ne bu fa demee def na fa vacances yu neex moom jàpp nañu sax vacances yooyu noonu ñoo dàq ci àddunam wante comme ni ngeen ko xamee bu fekkoon ne vacances yi neexoon comme ni nga ko waxee histoire am du feeñ ci vidéo bi. Mariama daal nee na vacances yi benn affaire bu garaaw moo ko dal te affaire bi da ko fàtte woon yàggul sax lu mu ñëwaat si moom te di ngeen comprendre lan moo tax mu fàttali ko. moom nee na vacances yi moom ak doomu tàntam seen journée yëpp lii la woon génn foo yenn saay ñu dem resto ak lu ñu gën a bëgg mooy guddi dañoo doon génn toog waxtaan wala yenn saay ñu doxantu. noonu nag mu ne benn jour dañoo génnoon doxantu si guddi si bu ñu doon dem rek presque si ginnaaw koñ bi la rek sorantewul noonu ak seen kër noonu nag benn xale bu jigéen jege si leen fekkente ne ñoom dañoo toogoon moom ak cousinam bi ku jigéen gi daa ñëw rek dugg seen waxtaan commencé di wax ak ñoom moom nag nee na loolu dérangé wu ko ndaxte foofu noonu nit yi à chaque fois loolu lañuy def ndaxte foofu noonu ñëpp a xamante wante moom lu ko jaaxal mooy cousinam bi lu mu doon waxee kooku dafa mel ni xamu ko. Mariama nee na loolu tamit bàyyi si noonu yëpp xel ndaxte ku jigéen gi seen morom la te amul benn problème te en plus ñoom ñett yëpp ñoo ngi déggoo noonu nag ñoom ñett yëpp ñuy waxtaan
ci la ko jigéen ki la leen waxee yéen ñaan ñi ñu baax ngeen doo leen doon samay xarit ndaxte ku bees laa fi ci la nag ñoom Mariama tontu ko yow tamit ku baax nga doon sa xarit moom loolu du doon problème noonu nag ku jigéen ki nee leen kaay leen ma woon leen suñu kër ngir boo leen ñëwee fi beneen yoon rek ngeen ñëw jël si ñoom Mariama nag nangu topp ko ndaxte amul benn affaire buy tax ñuy bañ heure yi war ngeen seen problème bi moo ngi ñëw benn gel ñëw rek si guddi nar kaam rek nee leen bro kaam wala sama gaal loolu sax gumba sax da ko war a gis wante nag ñu may leen ko ndaxte gel bi ni mu ñëwee waxtaan ak ñoom loolu yëpp wante ñu ko ne histoire Mariama cousine bu ñu eggee si buntu kër gi sorantewul noonu sax ak fu ñu jóge ku jigéen gi ci la leen ne kaa leen dugg fii mooy suñu kër Mariama nag ne la njëkkee seen mooy deuxième étage bi daa am mooy benn fenêtre bu fa nekk fenêtre bi vert la wante lampe néeg bi moo ngi tàkk di fay rek comme si daa brûlé Mariama nag nee na moment boobu noonu la commencé am xel ñaar wante nag taxul mu dellu au contraire dafa dugg sax nee na ñoom ñett bu ñuy duggee ci escalier yi la ñuy yem ci côté boobu noonu daa amoon ay compteur mooy compteur yi indiqué courant chaque étage nee na lan moo tax sax mu gën a fàttali compteur yooyu noonu compteur yi dañoo doon def ay bruit bu fort tellement que dañoo mujj puus moom ak cousinam bi ndax tiit neen noonu nag ñu avancé topp xale bu jigéen bi boobu tijji benn porte bu mu tijjee porte bi rek ñu yem lu nduroog benn véranda ci véranda boobu nag benn lampe rek moo ko doon leeral mu ne ku jigéen ku ñu doon topp nag daa avancé quelque part rek taxaw jaaxaaloog ñoom mu ne bu mu jaaxaaloog ñoom rek lampe bi commencé di melax ba si yàgg rek mu fay rek ñëwaat neen nag lampe bi bu mu ñëwaatee ku jigéen ki nekkatu fa moom ak cousine bi nag ñu taxaw di xoolan ba si yàgg rek ñu commencé di ko seet si kër gi ndaxte ku jigéen ki ak nu mu doon waxee ñoom sax daa bëriwoon ay caaxaan dañoo foogoon ni daal laa ko noonu nag ñu toog fa di seet wante gisuñu dara ba si yàgg rek Mariam taxaw xool cousinam bi nee na yow ku ñuy seet est-ce que kii nit la bi mu waxee loolu nag ñoom ñaar ñu njëkkante daw génn si kër gi di yuux wante nag mu ne ñoom bu ñu doon daw sax ay foofu lañ ko jàppee noonu nag ci lañ dem ñibbi seen kër fàtte histoire ba quelques semaines plus tard rek ñu rombaat buñ fa rombee rek mooy buntu kër exactement ku jege fu mu leen wan ñu gis ni chantier la kër gi kenn dëkku fa noonu nag depuis boobu noonu fàtte woon na histoire bi demoon nañ sax ba jàpp ni loolu imagination ba quelques instants neen il y a une semaine la ko cousine am envoyé message ne ko yaa ngi fàttale ko xale bu jigéen boobu noonu bu ñu dajee woon si guddi si mën naa ne histoire bi bokk na si histoire bu gën a neex si vidéo bi ndaxte jeexee nag jàmm te kenn gaañoo si par rapport ak histoire yu ma leen di ñëw wax nii foofu nga xamante ni nit yi dinañ ci lor en tout cas nu mu ci mën di demee rek joxe leen seen avis si commentaire histoire bi nag histoire Khadim la beneen abonné nee na bu mu amee fukki at ak ñett dafa commencé woon di yeewu ci ay xaaju guddi mu ne bu yeewoo dafa doon gis benn jëmm bu ñuul bu taxaw ci boppu lalam mu ne xamul naka la wante xam na jëmm jooju noonu jigéen même si bu fekkee ni musul gis kanamam nee na da ko doon feeñu benn yoon wala ñaari yoon ci weer bi noonu nag mu ne première fois yi dafa doon tiit mu ne mu dem ba si kanam jëmm ji feeñee sax du ko bàyyi xel ndaxte tiitatul Xaadim nee na dem na sax ba daanaka jëmm ji bu ko feeñoo day dem ba si moom wante jëmm ji du bouger même bu waxee moom tamit du yëngatu noonu nag Xaadim commencé di ko bàyyi noonu di tëdd nee na affaire bu ñëwee sax da koy ne demal nga bàyyi mu tëdd nelaw wante Xaadim nee na am na ay moment affaire day jéggi saa rek taxu si lal bi tiim ko nee na looloo ko gënoon tiital affaire bi nag continué di ko feeñ ba mu am ñaari fukki at mu ne jamono jooju noonu nag dafa amoon benn xaritu médecin ci la demee ci moom expliqué ko lépp ci la ko docteur bi ne yow stress moo la jàpp mu ne ko am na yenn xale bu ñu commencé màgg stress bu leen jàppee dañuy commencé di développer yenn affaire ba di gis yenn affaire Xaadim nag nee na docteur bi mu ko expliqué loolu ba jox ko ay médicament ci la commencé gëm docteur bi que loolu moo ko jàpp daal noonu nag Xaadim nee na presque moom gisatul affaire bu mu commencé jël médicament xaritam ñu ko jox nee na après loolu teg na juróomi at affaire bi feeñatu ba bés bu mu takkee jabar mu ne premier guddi bu jabar si fanaansee ay xaaju guddi jabar di yuux yee Xaadim nee na am na lu taxaw ci lal bi Xaadim nee na bu mu yeew affaire bi la jaaxaar lool mu ne depuis jour boobu noonu la gëm lu mu doon gis yëpp depuis bu mu nekkee xale ndekete du dof wala stress
affaire bi am na ndaxte gëm nañ bu fekkoon ni dafa dof moom kese moo ko war a gis jabar ji nan la ko mën a gisee Xaadim nee na ba heure bu muy bind message bi di ma ko envoyé à chaque fois affaire bi da koy feeñ te nee na dem na fépp wante ñoom nee na mënuñ si dara gars yi du ma leen fen wante histoire Xaadim bi bokk na histoire yu ma gën a tiital même si bu fekkee ni am na histoire yu gën a garaaw yu nekk ci fin vidéo bi bu leen fàtte joxe seen xalaat ci commentaire yi balaa ñoo continuer si histoire bu si toog histoire bu ma leen wax ne histoire Astou la benn abonné nee na histoire bi moo ngi xewee ca Lac Rouge kër maamu wante pour ngeen xam histoire bi il faut ngeen xam benn affaire nee na amoon na ay jamono maamam bu góor daa jóge woon tukki mu ñëwaat ngir tabax kër nee na bu mu ñëwee daa doon wër terrain mu dem ci wër ba tombe ci terrain bu nekk ca Lac Rouge maanaam kër wi ñu dëkk léegi nii wante maam ji lu ko jeexaat bu mu ñëwee ba gis terrain bi daa am lu ko bett ndaxte terrain bi dafa rëy trop rapport ak xaalis bu mu ko laaj affaire bi nag jaaxal ko lool mu laaj jaaykat mu ne yow affaire bi ëpp na yow li ma bëgg jaay parce que terrain bi dafa rëy trop kooku neen yow dañ see dal rek kon sa jour chance maam ji nag kontaan wante ci xelam xam na ni am na lu xaw a ñuul si soow bi ndaxte affaire bi daa yomb trop noonu nag 3 weer après commencé tabax nee na bu mu commencé tabax dëkkandoo mosuñu ñëw laaj ko wala dara à chaque fois dañuy taxaw rek xool ko affaire bi nag continué noonu ba kër gi waaj a pare à chaque fois maam ji bu ñëwee pour seet liggéey fu mu toll rek day gis dëkkandoo bi taxaw di ko xool rek loolu nag affaire bi soog benn jour rek mu dem mu dugg si benn kër googu nag daa jaaxal lool mooy fu muy tabax ni bu mu duggee waa kër yëpp dañoo taxaw fixé te ci la benn xale bu ndaw nag la nekk commencé ne yaay paa bi ñëwoon xale bi nag bu mu waxee loolu paa bi jaaxle loolu ndaxte ci xelam moo ngi ne xale bi daf ma xàmmee wala nii dañ may waxtaanee noonu nag am na ku génn mooy maanaam yaay ji bu mu génnee ci lañ ñëwante ci la ko paa bi ne man daal fii laa ñëw dëkk ni loolu tax ma bëggoon xamante ak yéen sekk ak yéen jaam ci la ko mère bi dogee ne ko balaa nga sekk ak nit jaam fekk nga am jaam paa bi nag comprendre lu mère bi lu mu bëgg wax moo koy fixé rek ci la ko ne loo bëgg wax foofu mère bi ne ko yàgg nañ taxaw fi di xool tabax bi dañoo foogoon ni entreprise moo ko moom wala tubaab moo ci tabax kon ko yow sénégalais te nit bu ñuul nga war nga comprendre yenn yi kaa ma wax la ni bu nekkee ni bëgg nga gudd fan bul eggal li ngay tabax ndaxte fii nii de am na ñu ko moom paa bi nag bu mu déggee loolu automatiquement mu xalaat ku ko jaay terrain bi ndaxte day ne peut-être da ko arnaqué ci la ko paa bi laajee xam nga yenn nit ñoo ko moom ndaxte man bëgguma am problème ci la ko mère bi xoolee ree nee ko waxuma la ay nit de fii dëkkuwaay jinne la te ay jinne yu soxor ñoo fi ne mère bi nag nu mu ko doon waxee paa bi sentir dafa mer te fekkante ni maamu Astou jamono jooju noonu gëmuloon yenn affaires yi looloo tax mu tontu mère bi mu ne bu soobee yàlla ba ma ñëw dëkk fii dina àndaale imam te dinaa def lu war incha allah paa bi nag bu mu waxee loolu mère bi xool ko di ree ne ko incha allah bu soobee yàlla mère bi nu mu waxee noonu ak nu mu doon reewee comme si am na lu mu xam paa bi xamu ko wala daa xamante ni paa bi bu defee loolu sax du si rëcc paa bi nag génn bu mu génnee nag ay weer teg ci fekkante ni kër gi pare na ci la paa bi décidé déménager mu jël njabootam yëpp maanaam jabaram ak juróom-ñaari doom ci juróom-ñaari doom yi nag yaayu Astou si la nekk mooy abonné bu ma raconté histoire bi ndaxte boo leen fàttalikoo paa bi maamam bi noonu nag ci la ñu déménager ñu egg ci kër gi après loolu benn weer mooy tegu maam ji gaañu maam ji nag nu mu gaañoo ci anam yu doy waar la ndaxte feebaru loon te dara jotu ko wante lu si gën a doy waar mooy maam ji bu mu gaañoo commencé nañu gis lu nekk si kër gi ay bunt yu tijjeeku wala sax ay bunt yu jéeg sax di tëj seen bopp ay satala di yëngatu ci ëtt bi ay xaaju guddi wala ñenn si ñoom sax di dégg ñu leen di woo. bref dama leen wax lii yëpp pour ngeen gën a comprendre histoire Astou bi nu mu ko dundee réellement jàpp leen lu ma leen jógee wax nii yëpp mooy maamam nu mu jëndee kër gi loolu yëpp pour ngeen gën a comprendre lu may ñëw wax nii léegi nag Astou nee na benn jour daa fekkoon ni courant daa coupé woon si kër gi moom yaayam ak maamam bu jigéen ñoo ngi toog si salle bi moom daa doon jàng leçon fekkante ni yaayam ak maamam ñoo ngi waxtaan nee na dañoo toog ba si kanam rek dégg ay yuux yu jóge ci kaw terrasse bi ñoom ñoom xamee nañ baatu kan la ndaxte nijaayam bu tudd Cheikh la maanaam rakku yaay ji ñoom ñëpp
ñu yéeg si escalier di daw nee na bu ñu eggee si terrasse bi dañoo gis Cheikh sasu si mur bi tàng di lang comme si da am ku ko poñe Cheikh bu mu leen gisee rek tourné si ñoom di gën a yuux wante bi mu doon yuuxoo rek Cheikh moo ngi jàpp put bi comme si da am lu ko xoj bët yi ñoo ngi xonk cuur maamu asu ak yaay ji daw ci moom rek xëcc Cheikh si suuf buñ ko xëccee rek fekkante ni ñu des si kër gi dégg nañu yuux yi ba yéeg maanaam magam yi ak rakam yi bu ñu yéegee rek ñoom ñoom ñu jàppandoo Cheikh xëcc ko si suuf tëddal ko buñ ko téewee Cheikh commencé di waxtu baat bi changé comme si daa am lu ko dugg keneen mooy wax maam ji commencé di tari ay saar ba Cheikh nelawaale Cheikh bu mu nelawee ñoom ñoom ñu yëkkati ko yóbbu ko si suuf asu neen depuis jour boobu noonu rakk yaayam bu jigéen commencé di daanu rab te si kër gi ku nekk commencé di wax am na lu koy dal comme par exemple asu moom ci boppam nee na benn jour daa toog ci salle bi tëdd nelaw rek benn affaire bu diis bu tegu si dënnam yeeku comme si daa amoon benn nit bu toog ci kawam nee na mënuloon saa yëngatu jéem na saa yu wante dara génnul asu nee na foogoon na ne jour boobu noonu lay dee wante si ndimbalu yàlla yaayam da ko woo rek affaire bi deñ asu neen bu mu jugee mu daw si dem si yaayam nettali ko lépp ci la ko yaay ji ne même affaire bi dal na ko ñaari yoon semaine bi passé asu nee na après loolu ay imam ñëw nañ fa wàcce nañ fa kaamil def nañ lu nekk wante affaire daa wàññeeku rek wante ba instant yi bi ba jamono bi may nettali histoire bi asu nee na à chaque fois si kër gi day am lu fay xew léegi nag gars yi wax leen si commentaire yi loo leen xalaat si histoire asu man moom personnellement laaj na ma sama avis man xelal naa ko dañuy génn kër gi wante moom ci lu ma expliqué nee na à chaque fois buñ ko jéemee jaay waa ji day nangu jéegi saay rek génnaat si affaire bi man moom personnellement histoire bi laal na ma trop bu fekkee ne asu nu ma expliqué yëpp noonu la demee waa kër gi sonn nañ trop. ok gars yi ñu ngi si dernier histoire vidéo bi pour wax leen dëgg histoire bi bëgguma ko woon saa def ndaxte daf ma laal trop ndaxte ku ma ko nettali abonné wuloon sa chaîne bi yàggul lu mu abonné wante xamante woon nañ bu yàgg si réseaux sociaux yi léegi nag barki démb il y a 2 jours daf ma envoyé un message ngir ma monter ko vidéo ci laa ko expliqué dama jàpp si chaîne bi ndaxte montage bi damay jël temps après loolu nag ñu ko ne waxtaan ba ma woon ko chaîne bi bu ma gisee chaîne bi gis ni ay histoire dañu wax noonu nag mu ne ma yow bro am naa benn histoire bu ma la mën a wax de man nag depuis au début man jàppe ma ko sérieux ndaxte ñun ñaar dañoo yebante ci la continuer mu gën a insister ba mu ne sax mu ne yow lu may wax ni mën naa la si tegal ay preuve ndaxte journal yi wax nañ ma ne noonu nag ma déglu ko ci la ma nettalee que ni seen dëkk bi ñu na dafa am benn teen mu ne teen bi nag ndox bi à chaque fois day fees wante waa dëkk bi kenn sañu fa rot mu ne lu si gën a dee sax sañu ñu fa jege ndaxte dañoo jàpp ni teen bi da am jinne bu fa dëkk noonu nag à chaque fois moom nee na daa doon romb teen bi man du si bàyyi noonu xel ndaxte depuis bu mu nekkee xale dañ ko doon interdire muy dem côté teen bi te nee na à chaque fois day dégg waa dëkk bi di naan am na ko fa dee wante moom mu si teg bët daal mu ne wante lu ko leer yenn saay ñoom dañoo amoon ay xar yi dañuy réer te papam la lay ne xam naa ni dem nañ ci teen moom daal ci lu mu expliqué nee na loolu gëmu ko woon à 100% wante daa doon moytu daal noonu nag mu ne benn jour fekkante ni daa doon doxantu ay guddi mu ne mu gis si teen bi muy leer comme si lampe ma si nekk di tàkk mu ne depuis jour boobu noonu dafa gëm ni am na lu nekk ci teen bi mu ne wante lan moo gën a yokk gëm-gëmam ci teen bi mooy benn jour ñaari mag ak rakk ñoo daan ci biir teen bi ñu gaañu ci la si tegee sax mu ne mag ji yàgguloon lu mu am bag ci la ma ne bu fekkee ni gëmum mu nga dem vérifier ndaxte maa ngi fàttaliku waxoon nañ ko si journal man nag bu ma déggee loolu laay njëkk a def ci laa dem ci internet tapé seet ba si yàgg rek ma dajeek benn article bi nag moo ngi nii comme ni ngeen koy gisee ñaari mag ak rakk ñu daanu ci biir teen gaañu te en plus mag ji dafa jóge am bag noonu nag affaire bi jaaxal ma loolu te lan moo ci gën a garaaw mooy gis naa yeneen article yu bëri à chaque fois dañu mentionné am na ku daanu ci teen ca bina loolu mooy teen boobu noonu am na lu fa xew léegi nag gars yi comme ni nga ko gisee nii ñoo ngi ci fin vidéo bi bu fekkente ni vidéo bi neex na leen mën naa def partie 2 3 4 5 ba 10 wante pour ma poster partie 2 bi nañu egg 1000 j'aime si vidéo bi kon aimé leen vidéo bi ngeen abonné wu bu fekkee ni dafa goo leen ko na jàmm yàgg si yéen